ay nit ñu bari dañoo laajte ne dëkk bi dañoo raciste dëkk bi xamuñu sax luy raciste barke yonent bi laa leen giñal xamuñu lu ñuy raciste. un erreur jaar na fi te boobu man mii judduuma. c'était des années dem nañ xam nga lu bokk ci ay 1800 kon ñun siècle 19 lañ fi fekk kon lu nga xam ne fekk na fi 1800 kooku dañ ciy wax li nga xam ne rek moom lañ dem fekk ko ne ci musée bi ñu teg ko suñu loxo it ne man dem naa ba ci bërëb bi. muy esclave yi ñu doon indi ba Brésil jamono yi esclave bateau yi lañ daan yebee Gorée guinéen malien sénégalais maanaam di leen indi suñ mosaa ñëw nag ba Bahia guddi gi day am ñu rëcc maanaam ñoom port bu ñu mos a gaare ci latine bi looloo tax latine bi temps yëpp am nit ñu ñuul. léegi ñi dawoon dugg Argentine man jox leen ci explication parce que damay dégg lu bari soppee naan noo côté boobu dañoo raciste côté bi racistuñu man may ñëw fi sama xarit ki ma tuddee suma taaw may ko suma rak lu ma wax booy ay Indien ngay fekki mais man ba ne cëpp aéroport jël aéroport à Seysa wala ñëw centre gis dëkk bi rafet étage yi tiim nga xam ne man bu dul ëllëg diñ koy be mosuma gis étage bu gudd ma ñëw fii gis étage yu gudd ma ne wuy sama ndey maa nga New York te New York laa nekk ni maa ngi koy dund la am New York moo am fii Amérique de latine la Amérique du Nord ñoo def nii maa ngi moom nord a ngi nii man ne sud moo tax ñu ne la Amérique latine Amérique Nord ñun ñoo naan Argentine mais fii ñu ne ñun Amérique latine lañ ne. ci nii la ak nii ne boo yaa ngi nii fii la ñuy jaaree dugg Amérique gu mag gi kon léegi nag ñii nga xam ne suñuy maam ñoo doon daw di làqatu ci dëkk yi fii nag ñoom dañoo yeewu xamuñu ko ñu sàkkal leen pexe mais ils ont regretté ça parce que boo demee xool ni ñu ko valoré parc centenario man maa ko wax man Pathe Diop parc centenario boo gisee ñu valoré ko parce que xam nañ ne jeunesse bi ñëw ñu ubbil ñu am ci ñoom jabar am ci ñoom doom am ci ñoom i këyit mais ku reste da ngaa mën loolu buñ ne Argentine dañoo reste bi kay ma nga ne français yi ñu colonisé 0 mètre ku ne France ñaata français fa des yu weex ñi fa des mooy président bi ministre am beeg ñetti garde corps yooyu bu leen ñu merde te ñoo ñu colonisé mënaluñ ñu dara da nga fay dund 30 ans doo fa nationalité dund fa 50 ans doo fa nationalité te nationalité yombut te da nga doon ko jub doo sàcc doo fen liggéey leen ba màggat amuloo leen benn njëriñ ñu jël kayit gi na la ko bàcc yow bala ngaa indi sa ñaari famille dee ñu suul la ñu éliminer boobu nationalité c'est pas méchant fii jeune lañ koy jox boo yu feree ay 18 ans 20 ans fii du ñëwee fi jund boo fi duggee sax di Sénégal lu ndaw ab liir ñett yi sa bàyyi xam fi muy yéeg wàcc immigration ñu léegi ñu yeewee la nationalité nga mën cee dimbale keneen léegi lan moo tax fu ñu toog bëgg a indil dëkk bi non dëkk bi dee leen wax son ignorant am na nag raciste foo dem am na fa am na koo xam ne xool lu ñuul waxuma la nit ku ñuul xool télé bu ñuul sax dee ko gënal dem jënd télé bu gris wala mu jënd bu xonk sax moo ko gënal kooku ci xot dafa am mais boo tegee 100 personnes ne dama ciy wër raciste fii bu dee ci réew mi ñu ne 20 yi ngay jël 80 yëpp dañoo xamul mais nii lañ ñu def nañuy génne loolu ci suñu xel ñun dañoo intégré fii raciste kay ñun ñii la ñun ñi bañante suñu biir kenn xamul lan la ku ci wéet ne diw la muy def diw la mu kii sans fii c'est pas un pays raciste fii pays bu gën a intégré xool léegi afro bi ni ñu ko yaatalee xoolal possibilité yi ñu may ci dëkk bi yi dafay amoon tey kii fii ñu toog di wax nii tey bu amutoon licence amul dara dañ koy lijjanti te mënoon nañoo xool ne noir la duñ ko may kayit yaa ngi nii benn jour dañ ko ne nii filmer leen wan leen diplôme yeeg lépp fi ñu ko mu nekk ci lu leer naññ non dérangement tous les heures day liggéey 24 heures lu xew mu am na droit génne appareil bi dem teewee ci nu mu ko neexee bu paree dugal àdduna gis ngeen di continuer j'aime yi di partager pour mu gën a yaatu léegi ñun ñoo ngi nii naan am France indi France fan la ñu France demal buum gi la jël yolomal nii xam nga yotal xaw ma ndax xam ngeen roccantal comme ngay yot benn affaire rek daal di ne nii ba mu dugg rek nga xëcc mu ne fii mooy takk boobu nga xam ne buum gi boo nee nii rek buum nga day sës moom la ñu français yi def ils ne sont pas laissés dañoo yolomal buum gi on est toujours des esclaves devant eux ñoom moom duñu àdduna du mos a neex mukk bañ libéré ñu ab naar nag tudd moom naar waxuma ak naar waaw ñoom man dama pare ci ñoom ba ma juddoo di ba xameem naar ñoom moom duñ ñu mos a boole ci seen nawle tax la lañ ñuy wooyee ci arabe marocain tax la mooy noir ñoom ak tunisino ñoom ñoo ñu gën a manque respect avant ma naan la Dubaï beeg ñële gis nga bu fa jigéen ñi demee nee def esclave jaam ngay raxasi plate 24 heures sur 24 xam nga loolu exigé wut fenn yeewu ci këru 12 personnes di waaye yow it 5 heures du matin ngay jóg di raxas ba 8 heures ba minuit danaa gën a salte ku yàlla bind fanweeri plate lay teg di ci lekk lu ñàkk faydu lu tilim lu xeeñ douche bu ñu dem sa xol sedd ah sëñ bi nañ leen waxtaan waxante dëgg fii amul xool Uruguay kañ la mayee kayit
ñaata sénégalais ñoo ne Uruguay ay ci ñëw leen foofu dama bëgg bu téléphone bi ubbee ngeen may tontu Brésil gii bi muy mayee kayit barki de moo njaay ñaataa jógee Argentine dem wuti fay kayit est-ce que fa ngeen di dund am na booy yu bëri visa Brésil moo leen fi dugal waxtaan lañ def ñëw fii parce que li am fii amut Brésil fii Uruguay bi muy mayee kayit Uruguay ñaata sénégalais fa ne bi muy mayee kayit 7 sénégalais ne wuñu te lu tolloog laa lay wax li ab saaku ci Argentine daw nañ fii dem Uruguay am fa kayit fii bi muy mayee kayit barki de moo njaay booy am ñu ko fi bàyyi dem Amérique am booy yu toog ñoom ñëpp a yor ñëpp a ngi yéen ñëpp ñi génn la wut bariwut yéen seeni mbokk laay waxal booy yëpp am nañ kayit ñeenti weer ci gannaaw bu dee 4000 yi 3000 yi seen kayit génn na 1000 ya des ku ci été ba pare na ñibbisi dem leen seet seen mbokk yi ñëw day dolli jom ci ab tukkikat bala mooy mën a defaru day dellu waaye boo toogee fii naan pareeguma du mosamot saa yoo xëy yaa ngi gis pesu bi bu demee ba ne najj say loxo demoo ci Sénégal investiroo ci defoo ci ñeenti borne boobu ngay toog mere sa bopp mere ku la waxu dara dawal dem samp ñeenti borne yi même bu dee foo terrasse la yow buy taw bul tooy amal foo dugal say bant Moussa Ngom moo ne la wutal làqatukaay loolu mooy dooley tukkikat soo amee làqatukaay rek sari dépasse bu gémmiñ gu yàlla ubbi da ko fay def Sénégal dëgër na waaye boo xëyee suñ borom farfos dana la jox añ wala dara nañ bàyyi raciste di ko tuddee ci dëkk yi nga xam ne dañ fi am jàmm surtout dëkk bii ñu ne c'est un mot boo xam ne dafa diis raciste yi boo ko doon firi fii la ñuy fanaan fii jox nañ ñu cër xam nga lan la bu ngeen di jooy raciste ak ab bonne jooy leen ko France gee ñu coloniser ñoom ñoo ñu respecté wut te duñ ñu mos a respecté am nañ gendarme yu ñuul sama yoon bu fa mujj damaa ñëw taxaw ci buntu gaar ba gare du Nord maa ngi wàcc astafurlah maa ngi wàcc Paris Orly parce que avion bu ndaw bi lay jëlee ba Gabon mi ngi lay wàcc Paris Orly mooy citizen bi ma wàcc Paris Orly yee ak samay français fàtte na man maa ngi France ñëw naan ko ndaw si yow voléo savee rek mu ne ma yow sëñ bi doo waxi olof dama barki sëñ Fallou gendarme bu jigéen sol lokos bleu clair doon 3V adjudant chef ak short été la woon fekk ma jëm Paris li may wax sama mag mën na maa seede barki yonent bi sax nañ tase nañ année boobu ma wàcc naan ko non voléo andare fàtte ne man maa ngi Paris mu ne ma sëñ bi tey ngaa waxi olof ngay voléo andare nii nekkoo Italie de ma ne ko wóoy rey ma foo jëm ma ne ko Gare du Nord ki may jël si moom Gare du Nord mu ñëw wax ak chauffeur bi ouais bon il n'a pas aw ma abonné le chauffeur bi si tu veux il va te payer les 6 xam nga ne benn billet 6 euros ay Paris Orly Gare du Nord ma yéeg waa ji ne ma non j'ai pas de monnaie si tu n'as pas de monnaie bu fekk ma yoroon 2 ak benn billet 5 ne ko am yàlla jox la yéeg ñu commencé arrêt là tu sais xam nga seen bërëxal yooyu yéeg si Gare du Nord waa ji ne ma c'est ici Gare du Nord tu vas là-bas tu peux descendre ici ma ne ko tey nga ubbi sa gémmiñ gi wax ak man jël sama saag wàcc te mon tas c'est un fils sénégalais ma laaj ko depuis quand mu ne ma non depuis son enfance l'âge de 7 ans il est là et après bon il a continué ses études jàng fa ci la solo gendarme mais taxul ñu jox ñu cër ñaari naar lañ ko booleel naar yoo xam ne fa lañ juddoo ñu ngi ko topp seen xol yi laaj di dox ci cere te dañoo waroon dox ci weti mbagam xam ne moo leen seef waaye booy nii mooy booy cere si sol mbaxane fii rëy nii lañ def distance bi muy wax ak man fee lañ taxaw mel na ñoru leen te bu doon lu weex la ñu ñëw tim ko ne këcc jox ko lim moom ñun duñ ñu mos a respecté ngeen bëgg a wër ci dëkk bi naan am latin bi mayee këyit bay jooy barki sëñ Bamba ñetti at yi dañuy mayee këyit ba mën a li mbaa jàmm la am Uruguay joxal Brésil ba léegi mi ngi di jeexal ba léegi ma ngay mayee séjour amut ko ca bokk ak ku fa jaar boo nee cëpp yaa ko teree neex boo yi leen fi indi ci këyit 10 ans yi boo nee cëpp ñu wutal la say ci këyit yooyu seen affaire la xaw ma seen bokk lañ ci indi xaw ma dañ ciy business ku ci nekk business it yàlla na la ci yàlla defal jàmm ku ci indi say bokk it yàlla na la ci yàlla defal xéewal